nettali bi mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi mel ne soxna Faat Ja la ko waxoon ne ko woon bu ngeen àggatee ci guddi ajuma na ngeen jàng fatiha benn yoon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon jàng lixlaas ñeent fukki yoon julliwaat ci yonente bi benn yoon daal di wax ne jàngal naa ko mboolem jullit yi jiitu ak jullit yi fi nekk di dund ak ñi nar a juddu tey doon ay jullit ñooñu ñëpp nga koy yéene sëriñ bi ne loolu ku koy def boo taxawee bis penc kenn du la fa mën a téye ci xàq sëriñ Alaaji sax ni mu ko indee ci téeréem jataayu texe ne sëriñ bi daa waxoon ne ku ciy def loolu ba dem yomal xiyaam kat loo mënoon a séq ak doomi aadama bu la bëggee tëyeet sunu borom moo ko naa bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la ndax kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi fi bàyyi ko di batale ñi dikkagul